noonu pool xool jàkk géew ba ne leen mbokk yi ci xel mu dal laa doxale ci kanamu yàlla ba ci bésu tey bii. ci kaw loolu sëriñ bu mag ba di ku ñuy wax ananiyaas sant ña taxaw ca wetam ñu fel gémmiñam. pool ne ko yàlla dina la dóor yow mi naafeq bay saamandaay miir buy jooy bu ñu weexal. yaa ngi toog di ma àtte ci lu yoon wi dige ba noppi santaane ñu dóor ma ci lu yoon wi tere. waaye ña taxaw ca wetam ne ko ndax dangay xas sëriñ bu mag bi yàlla fal. pool tontu leen mbokk yi xawma woon ni sëriñ bu mag bi la. ndaxte tëral nañu ci mbind mi ne bul wax lu bon sa kilifaak xeet. naka noonu pool mi xam ne genn wàllu kuréel ga bokk nañu ci tarixab saducéen ya te ña ca des bokk ci tarixab pharisien ya mu wax ci kaw ci biir géew ba ne mbokk yi man pharisien laa te pharisien moo ma jur. li tax ñu may àtte tey mooy sama yaakaar ci ne ñi dee dinañu dekki. bi mu waxee loolu nag werante wu metti daldi xew diggante pharisien ya ak saducéen ya ba mbooloo ma xàjjalikoo. ndaxte saducéen yi nanguwuñu ne ndekkite mbaa malaaka mbaa rab dara am na ci, waaye pharisien yi nangu nañu yooyu yépp. ci kaw loolu nag coow lu bari daldi jib. ñenn ca xutbakat ya bokk ca pharisien ya ne bëreet daldi xuloo bu metti ne gisuñu dara lu bon ci nit ki su fekkente ne rab a ko wax mbaa malaaka. noonu xuloo ba daldi gën a tàng ba kilifa ga ragal ne nit ñi dinañu daggaate pool. kon mu sant xarekat ya ñu wàcc nangu pool ci ñoom yóbbu ko ca taataaja. ca guddi ga nag borom bi taxaw ci wetu pool ne ko takkal sa fit. ni nga ma seede ci yerusalem noonu nga may seede ca rom. bi bët setee yawut ya daldi lal pexe ñu dige ci ngiñ ne duñu lekkati duñu naanati ba kere ñuy rey pool. ña lal pexe ma seen lim ëpp na 40. noonu ñu dem ca sëriñ su mag sa ak njiit ya ne leen giñ nañu ne duñu mos dara ba kere ñuy rey pool. léegi nag yéen ak kuréelu àttekat ya laaj leen kilifa ga mu indi ko ci seen kanam mel ni dangeen a bëgg a seet mbiram bu gën a wóor. bu ko defee nun dinanu fagaru ngir rey ko bala mu egsi. waaye jarbaatu pool yëg fiir ga mu dem dugg ca taataaja yëgal ko pool. bi ko pool déggee mu woo kenn ca njiit ci xare ba ne ko yóbbul waxambaane wi ca kilifa ga ndaxte am na lu mu ko war a yëgal. njiit la jël ko yóbbu ko ca kilifa ga ne ko pool mi nu jàpp moo ma woo ñaan ma indil la waxambaane wii ndaxte am na lu mu lay wax. noonu kilifa ga jàpp ca loxoob waxambaane wa wéetoo ak moom laaj ko loo ma bëgg a yëgal. mu tontu ne yawut yi dañoo dige ngir ñaan la nga indi pool ëllëg ca kanamu kuréelu àttekat ya mel ni dañoo bëgg a seet mbiram bu gën a wóor. bu leen ko may ndaxte lu ëpp 40 ci ñoom ñu ngi koy laalal fiir. dige nañu ak ngiñ ne dootuñu lekk dootuñu naan lii feek reyuñu ko. fi mu ne sax fagara nañu di xaar nga nangu. kilifa ga nag sant waxambaane wa mu bañ koo àgge kenn ba noppi mu yiwi ko mu dem. bi mu ko defee mu woo ñaar ci njiiti xare ba ne leen waajal leen 200 xarekat ak 80 gawar ak 200 ñu gànnaayoo xeej ngeen dem sesaare ci 9 waxtu ci guddi. wutal leen pool it lu mu war ngeen yóbbu ko ci jàmm ak salaam ba ca Feliks boroom réew mi. noonu mu bind bataaxal bii yow Feliks mu tedd mi di boroom réew mi man Claude Lisias maa ngi lay nuyu. yawut yi jàpp nañu nit kii bëgg ko rey waaye bi ma yégee ne jàmbur la ci Rom wallu naa ko ak ay xarekat ba musal ko. bëggoon naa xam lu tax ñu kalaame ko
moo tax ma yóbbu ko ca kanamu seen kuréelu àttekat ya. Gis naa ne li ñu ko jiiñ mu ngi aju ci ay werantey seen yoon, waaye jiiñ ñu ko dara lu jar dee mbaa jéng. te bi ma déggee ne ñu ngi koy fexeel yebal naa ko ci yow ci saa si. sant naa nag ñi ko kalaame ñu xamal la seen lay. noonu xarekat ya jël pool ca guddi indi ko ba ca dëkku antipatris ni ñu leen ko sante. ca ëllëg sa ñu woññeeku dellusi ca taataa ja bàyyi gawar ga ñu gunge ko. ba gawar ga àggee sesaare ñu jox boroom réew ma bataaxel ba jébbal ko pool. bi loolu amee boroom réew ma jàng bataaxal ba laaj ci ban diiwaan la pool dëkk. bi mu yëgee ne mu ngi dëkk silisi mu ne ko, kon bi ñi la kalaamee ñëwee dinga layoo. mu santaane nag ñu denc ko ca kër buur ba erod.